asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm ñoo ngi dellu soir rek incha allah ci tolluwaayu daara ji ak taxawaay bi ndax xam ngeen ni daara kennal yàlla moom daara la boo xam ni daara ci boppam moom moo tudd daara kennal yàlla parce que booy seetlu école boo mën a gis am na tur pour ñu mun di ko indiquer lu amul tur moom kenn mun koo wër yàlla sax dafa am tur waaye ñi nga xam ne ñoo ànd di dund ci daara ji ñun ay muslim lañu waaw ñun jokkuwuñu ci lenn lu alquran te it ay docteur lañu ci mbirum seytaane ndax xam nga dafa am ñett ñoo xam ni ñoom dañu laxasoo ak jinne bokk na ci seytaanal ins wal jinn ñoom ñaar dañuy ànd ak awliya seytaan bi nga xam ne dafa am pacte ak jinne ak musrik bi aussi galaaj yi mu yore ak jalang yi yooyu yëpp maanaam jinne moo koy doxal waaye nag dafa am lu nëbb lu ñu leen bëgg a won yéen ordinaire yi ndax lii may bëgg a wone ñi ko xam bëri na ndax affaire jaanu jinne yi ngay gis ni yàgg nañ di ko dégg waaye fii ci daara kennal yàlla moom kenn du ko weddi ndax ñuy dund ci daara ji bëri na ci ñoo xam ni maanaam jaan yi dañu leen di ñëwal léegi nag dañu leen di présenté musée bi fii nga xam ni ay jaan ngi fi yoo xam ni bu ci nekk dafa am fu ñu mën a indiqué wu maanaam mën la ko joxoñ bokk na ci jaan bi ñuy wane nii jaan bi 2007 la ñu ñëwal fële ci benn dëkk bu ñuy wax Gap jaan la boo xam ne nag ci tànk la duggoon tànku suma benn xale bu ñuy wax Muhammad waaye yemuñ ci ñu xam ni jaan bi dafa dugg ci tànk bi rek waaye kaka ci dugal aussi maanaam xam nañ ko fa mu ko jëlee xam nañ ko jaanu jinne yi nga xam ne ñoom lañ mos a dajal bi ci gën a doy waar maanaam bokk na ci jaan bii ngeen gis ni ndax jaan bi xoolal tànk baa ngi nii tànk baa ngi nii gis ngeen ko bu baax tànk baa ngi nii vidéo la nag mën nañ ko déclencher bu ñu ko xoolee bu baax yéen a ngi koy gis maanaam tey jaan bii ngeen di gis ni jaan bii moom moo duggoon ci tànku xale bi kon ndekete jaanu jinne yi am na yoo xam ne day dugg ci nit lii nag boo gisee ñu koy wone maanaam ordinaire yi moo tax ñu koy wone gis ngeen ko nii ci biir butéel bi léegi ki nga xam ne moo ko ci dugaloon kooku tamit mën nañ leen ko won ndax moom moo nekk nii ki nga xam ne moo ko ci dugaloon moo nekk nii oustaz la nag waaw oustaz la bu jàng lool sax voilà mu noon incha allah dégg arab comme olof wala boog comme séréer bi mu doon bon lii nii soo gisee ñu koy wone mooy ni àdduna wërgal këpp maanaam image bi maanaam yàlla moo ñu ko wërsëgal fii ci daara ji lii nag 2007 la ñu traversé voilà 2007 la ñu traversé jaanu jinne yi nag bëri na ay façon bii moom ci tànk la génne mais waroon nañoo lijjanti ki ko ci dugal lijjanti aussi ki ko génnee nan la def ba génne ko loolu aussi lu ñu waroon topp la waaye nag comme ñi ëpp ci jaamu yàlla yi ordinaire yi dañoo bëri lool waaye ñi ko xam duñ ci wax maanaam ñi nga xam ñoo koy dund maanaam duñ ci wax mais nag ñi ko yor bëri na façon jaan bi ngay gis nii bon jaan bii ngay gis nii ñoo ko jàppe jandeer ci kilifa gu mag lañ ko jàppe jaan bi ngay gis nii waa léegi bii fu mu mën a duggee ci tànk léegi bii nag moom dee yu bëri yi ngeen gis nii dee jooni yi ak feebar yi nga xam ne mënta wér dafa bokk ci façon jaan yi mën nañu ko dugal sax sa kaasu café ça dépend rek dégg nga wax ni bu baax bii ñoo ngi ko jàppe Sébikotane bii aussi Sébikotane lañ ko jàppee bii Ouest Foire lañ ko jàppee léegi jaan yi kan lañ koy laaj ñett rek lañ koy laaj awliya seytaan bi laxasoo ak jinne ak ins wal jinne ak musrik bi ak ay bagaasam ñett ñooñu rek la ñuy laaj jaan yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñett ñooñu la ñuy laaj jaan yi ne bëri na façon loolu bon léegi bii sama benn jarbaat moom lañ ko defaloon ñun ci kaw lalam Bilal Diouf moom dafa dem bay tëdd mu ne copain bi xaaral ma fëgg lal bi mu ne ñu rek jaan bi jóg taxaw kon jaan yi kii bu tëddoon ci kaw kenn waxatu ko kon jaan yi bëri na ay façon loolu voilà soo gisee ñu koy présenté nii nag am na ci yoo xam ni kenn mënu ko xoolal bii ni mu sewee xam naa ne gis ko sax dina xaw a jafe tuuti
yaa ngi koy gis voilà mu ngi nii incha allah xoolal bii xam nga bii mën nañ la ko dugal xam nga jaan nag amul bu ndaw waaw jaan ji dafa ndaw mënul dara mun jiit bu ndaw jaan bu ndaw amul fenn voilà mu ngi noonu incha allah lii dañu koy dugal mën nañ ko sax dugal ci sa lekk li am solo daal mooy nga nekk muslim am sécurité ku dul muslim ku ne mënoo te jaan yi loolu moo tax ñuy liggéey ci wàllu jinne fi mu ci jamono bi ñu toll nii di dindi ay xàmb ak affaire yu mel noonu surtout ñi nga xam dañ cee bees nañu bàyyi seen xel ci jaan yi loolu incha allah parce que jaan yu mag yi moom yomb na lijjanti waaye jaan yi ngay gis ne bii ñoo ngi ko jëlee woon ci benn femme chrétienne ñaar la am na beneen boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk borom